la bonita pour modification code électoral bi donc ñu ci mëna def élection da dajale ay ni 2 ans presque pour ñu def dialogue xol man lañuy def ba modifier code électoral bi ñu yex ci sangane nañ leen tendé fa nañ leen xaar fala bëgg leen def élection bu ñu bëgge def élection kay li arranger na leen benen bi ñu mo leen dialogue ngeen la dem ñu ñew ñu bokku ñu wa lañu def ci dialogue ba kay bu dé la ngeen di wax mu ci ñeen lañu def ci dialogue ba bu ñëw fi intéressé wu le parce que bu leen intéressé won bañ leen wowe ngeen dem li ngay def ñoo ma sama yoon nekku ci duma ñëw té boko toggé diko plaité mo wax ko wax bi yaqku la la nga bokul féké woko bañ tabax ko parce que won na wu ci li leen waron tay ni ngeen daan boudé sal bi di dem tay ngeen waron boudé sal bi def parce que bañ leen wowe bokko nit ñi def seen won na wu ci monsieur le ministre gis nga fi non 50% dañ koy jël téyé ko utiliser ko comme niñu ko sénégalais yi joxé yeen nak yalla leen bindé amu leen bañ nañ ko bu ñu voté li yëpp wi lay def bu ñu leen compté do na mat 15% ñeen mën ngeen ñëw président ba suñu nidé jamais dañu and ak président de la république mu tek ay projet ñu d'accord ak mom ci plan d'action du ci nidé ak mom pour gungé ko motax sénégalais yi wolu ko def ko 58% ñun député ñu jox 35 député jox leen 30 député bu leen minoritaire kon li président indi fi dinañ ko voté dinañ ko liggéey ngeen dem nag ba yàlla mayaat leen ngeen ñëw toog fi mais yàlla yeex 2029